asalaamaaleykum kon ñu ñëw ak yéen ci yi firi am njàpp mooy yi nga xam ne bu fekkoon da ngaa def say ablution ba pare day annuler njàpp ma il faut nga jàppaat boo bëggee julli kon ñu ñëw ak yéen kon ci yi firi am njàpp yi firim njàpp nag dafa am trois parties dafa am partie boo xam ne nii bu la arrivé day toj sam njàpp am deuxième partie boo xam ne nii mën naa bañ a tojum njàpp waaye mën nga cee jaare ba sam njàpp toj moom la ñuy wax ay sabab ay cause bu dee partie bu njëkk moom ay fee la yoo xam bu amee rek automatiquement njàpp man day yàqu deuxième partie bi nag ay cause la yoo xam ne nii mën naa bañ a tojum njàpp waaye mën na nga cee jaare ba sam njàpp toj am troisième partie boo xam ne nii du ay toj du ay sabab maanaam du ay fait du ay cause kon ñu ñëw ci première partie bi nga xam ne bu la arrivé bu ne sam njàpp day yàqu ba ca njëkk mooy saw les urines day tojum njàpp deuxième bi mooy li ñuy wax waddiyu troisième bi mooy li ñuy wax masyu quatrième bi mooy li ñuy wax hadi cinquième bi mooy maniyu moo xam ne nii dafa génn ci lu dul bànneex buñ baaxoo mooy sperme boo xam ne dafa génn sans plaisir habituel juróom-benneel bi mooy xayt mooy les selles ay ginnaaw kër juróom-ñaareel bi mooy ngelawal li tubaab naan pete kon juróom-ñaar yi benn bu ne danañ la leeral nu ko lislaam dégg kon ñu baamuwaat ko saw les urines al waddiyu li ñu naan waddiyu troisième bi masyu quatrième bi hadi cinquième bi maniyu muy sperme boo xam ne ni àndut ak bànneex buñ baaxoo mooy sans plaisir habituel sixième bi mooy xayt mooy ay ginnaaw kër mooy les selles septième bi mooy ngelawal mooy pete un pet kon bu njëkk bi mooy am saw bu génnee day tojum jàpp kon nag am toj buñ ko waxee mooy fee yi ñu doon wax mooy lépp loo xam ne nii day génne ci buntu kanam wala ci buntu suuf loo xam ne nii day génne ci pénis bi wala vagin bi wala ci buntu suuf bi la derrière loolu lépp lu fay génnee te miin ko tam nekk lu habituel te dara dalu la feebaroo loolu la ñuy wax am toj loolu saa bu la arrivé sam njàpp day yàqu kon par exemple bu doonoon sa pénis wala sa vagin wala lu mën di doon wala buntu suuf bi deret da cay génn wala dëtt di ci génn te amul benn sobe loolu sam njàpp du ci yàqu wala lu mel ne ay sax di ci génn donte dafa ànd ak sobe tamit du yàqum njàpp ndax loolu kenn baaxoo koo gis ndax loolu du nekkul lu habituel nekkul luy génn loo xam ne lu habituel la kon loolu du yàqum njàpp kon liy génn ci buntu kanam wala ci buntu suuf na nekk loo xam ne baaxoo nañ koo gis te fekk dara dëll kon loolu mooy première bi ñu doon wax muy am toj kon ba tey ñu ngi lay leeral lan mooy am toj mooy lépp loo xam day génn ci sa buntu kanam wala buntu suuf tam nekk luñ baaxoo gis lu habituel ba pare fekk nga wér dara dëll par exemple koo xam ne ni yàlla da koo nattoo muy toqal nga xam ne saw mi day génn tuuti di toq day génn tuuti xam yàlla moo ko bindee noonu kooku dañuy xool bu dee li ëpp te genn wàllu jamono ji nag buñ ko waxee fii liñ bëgg a wax mooy li tàmbalee fi tisbaar di jote ba jant bay fenk ci ëllëg sa bu dee boo xoolee moitié bi toqal da koy arrivé boobu kon dañ naan ko yow mii sam njàpp firikuwul waaye nag danañ sopp ci moom bu bëggee julli wala jaamu yàlla yi nga xam day laaj am jàpp danañ sopp ci moom mu jàpp par exemple buñ jëlee tey ñi ngi ci 10 avril 2020 par exemple fii ci Touba 13h35 la tisbaar di jot jant ba mi ngi fenk buñ xëyee suba 7h05 kon boo xoolee 19 heures de temps la kon moitié jamono jii ñuy wax kon 23h35 la kon koo xam ne ni 13h30 ba 23h35 day toqal kooku dañ naan ko bu fekkoon nga jàpp tamit sam jàpp yàqul waaye bëgg nañ booy julli nga jàpp boo ko deful nag wàññu dara kon buñ ne li ëpp ci jamono ji wala genn wàll jamono ji fii nga koy identifier mooy lu tàmbalee tisbaar ba jant bay fenk ci ëllëg ji waaye bu dee koo xam ne nii li tàmbalee 13h35 ba 7h05 jant bay fenk ci suba si day toqal rek kooku moom warut ci moom sax muy jàpp ndax loolu yàllaa koo ko bindi te kenn soppul ci moom mu njàpp ndax moom njàppam amul njariñ ndax saa bu jàppee sobe saa ngi ñëw waaye nag bu dee moom li mu koy arrivé bëriwul tuuti rek la par exemple 13h35 ba 14h35 donc la koy arrivé kon xam nga li tàmbalee 15h35 ba 7h05 ca suba sa arrivé wu ko kooku moom saa bu ko arrivé am njàppam day yàqu bëggee julli day dem jàpp ji kon loolu mooy am toj kon bi njëkk ci toj yi mooy am saw moom ku ko def da ngaa war a dem raxas sa sàkkara raxas lépp doog di jàpp deuxième bi mooy liñ naan waddiyu nag ndox la moo xam day weex ba pare tal compact boo xam ne ni saa bu nit ki sawee li ëpp mooy saa bu nit ki sawee ba pare ci lay ñëw ndox moomu day waral jàpp léeg-léeg tamit laneen andi ko par exemple nit ki yanu lu diis waddiyu mën naa génn kon waddiyu mook am saw ñooyam am saw boo ko defee li muy waral mooy jàpp waddiyu tamit bu amee li muy waral mooy jàpp ñetteel bi ci toj yi mooy liñ naan masyu nag ndox mu weex la moo xam day sew
li koy génn nag mooy bànneex boo xam ne ni sàkkara su jóg moo ko waral ndox la mu weex mu sew moo xam ne ni buy génn plaisir boo xam ne ni érection moo ko waral mooy jógu sàkkara moo xam da nga doon foow ak jigéen wala da nga doon fóon jigéen wala ngay xalaat jigéen ba ndox moomu génn weex ba pare sew moom la ñuy wax mesure ndox moom nag bu génnee pénis bépp ngay raxas waaye boo koy raxas da nga ciy boole yéene ba pare raxas sàkkara sépp ak ñaari waa yàlla yépp lépp sàkkara sépp ngay raxas boole ko formuler intention ndax nett nañ ci Ali ibnu Abi Talib mu ne man de suñ boroom ay jamono damaa nekkoon koo xam ne ni dama daa génne mesure ma rus koo laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma daal di digal Miqdaad ibnul Aswad ne ko laajal ma ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko laajee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko day rax sàkkaraam sépp te jàpp kon yéene ji ñu la wax booy raxas sa sàkkara bu dee mesure de la dikkal yéene gi moom dafa war formuler intention bi moom obligatoire la waaye nag du condition kon nga xam ne boo raxasoon sa sàkkara sépp te bàyyi yéene tamit boo jàppee julli ga baax na ci li gën a wér ci mazhabu Malik ñeenteel ba ci yi nga xam ne ay toj la nga xam day yàq njàpp mooy haadi li ñu naan haadi nag ndox la mu weex moo xam ne ni day génn ci vagin jigéen buy bëgg a am doom loolu bu amee fekk mu njàpp ma day yàqu juróomeel bi ci yàq njàpp mooy man yu boo xam ne nii man yu mooy sperme liñ ci xamoon nag sperme mooy nit ki sëy ak jigéen loolu di génn ba pare tal wala mu gént sëy ak jigéen loolu di génn ci moom loolu la ñuy wax sperme waaye léegi bu dee sperme bi dafa génn te plaisir habituel génnewu ko kon bu boobaa ci waral njàpp lay doon par exemple koo xam ne dafa am benn feebaru ràmm di wokk yaram bi muy neex ba sperme génn wala mu yéeg ci aw fas wala mu yéeg ci mbaam toog ci kawam dañal googu mu koy dañal mu neex ba sperme génn kon loolu dañ naan bànneex bii ko génne du bànneex bu ñu xam du bànneex bu habituel kon kii day jàpp waaye nag bu dee bànneex bi am na mu topp ko di ko def rek di ko def mu topp mu neex ci moom mu di ko def bañ a bàyyi ba sperme bi génn boobaa moom dañ naan réew mi nag yaa ko tey da ngay sangu ci yeneen ñaar yi nga xam ne nag moom ci buntu suuf lay génne mooy liñ naan ay xayt ay dem ginnaaw kër moom la ñuy wax les selles baneen bi mooy ngelawal mooy le fait de péter moo xam ànd naag bruit wala ànd ak bruit kon yii mooy yi nga xam ne juróom-ñaar yi nga xam ne bu amee sam njàpp day yàqu moom la ñuy tudde ay toj ce sont des faits kon buñ ñëwaatee ñëw ak yéen ci yi nga xam ne ay cause la mën naa bañ a firim njàpp waaye mën nga cee jaare ba sam njàpp firiku ki leen ko doon defal di Baye Dame Mbaye doomi Serigne Khadim Mbaye Touba Longhor jërëjëf